marhaban bikum fichier électoral bi baax na mën nañ cee wote amul benn sikk ña bàyyeekoo bitim réew te ñu dénkoon leen càmbar këy di ñu war a wotee def neen seen liggéey ba noppi ñoo xam le li ni mel Le Soleil yéene kaay yeggee ñu ko zéro doublon moom lañ ca nemmeeku maanaam xamul kenn koo xam ne fa ngaa bindu ñaari yoon ci biir fichier bi wala am ab mineur bu ci nekk déedéet gaaña càmbar nañ ko lañ bëj ko liggéey nañ ba noppi laas yéene kaay dëggal ko na la ñu tënkee nag ca seen liggéey ba ñoom expert yooyu ñu seen xam-xam màcc ci wàllu wi mooy ne fichier bi mën nañ cee dem wote baax na kuréel ak ku jéggi politique gi nag na leen waa baax na ñun suba danañ xamal jana taskatu xibaar yi lépp luñ ca gis lu normal fañ koy wax Walf Fadjri yéene kaay ne ma wax leen secret fichier électoral bi nga xam ne ña ko doon contrôler waa Malaisie lañ te fi mu toll ni képp koo xam ne bëgg ngaa jot ci fichier bi foo nga am autorisation Malaisie lañ nemmeeku nag mooy 2,000 doomu aadama soppi nañu barab yañ doon wotee léegi fanaan la ñuy wotee wote yi di ñëw nag élection locale yi maire yi Idrissa Seck àndam gi ak Macky Sall ci leen ko nar a dëggalee fa ñoo nar a boole seen doole ci élection maire yi ngir mbuqi gaañi critique yéen a kaay ñu ko xamal l'observateur na ko waaye Macky Sall nag su bàyyi wut nii muy wax ak sénégalais yi boo moytu dana am mbetteel ci wote yi di ñëw de yow seetal Macky fi mu toll ni saa bu waxee rek wax toj-toj fay nappaate fay xupp buy wax ak sénégalais yi fay tàngal mel ni rek ku yor ay doomam bërki démboo njaay li wax ci autoroute à péage bi dégg ngeen ko su fekkee fa cher ko amul fii nga dem fële di dëgëral ñi seen xam-xam màcc ci wàllu communication rafetlu wuñ ko ci yéene kaay bi keneen ku rafetlu wut kàddu njiitëram Macky Sall mooy Sidiya Ndiaye dugg na Macky de yow seetal Macky xam nga fa wax ne du yokk atu à la traité yi ndax ndaw ñaa ngi taxaw bëgg a liggéey kon ko am juróom benn fukkaat fa ngay noppalu Sidiya Ndiaye na ko yow ñi nga xam ne ñoo la wër nekkuñ ay njigit nekkuñ ay paa ay màgget lañ te yaa ngi di liggéeylu di leen fay xaay du xaj du jeex ay vétéran lañu loolu fa ñaaw ñeneen ñu ñaawlu kàddu Ismaïla Madior Fall yi mooy waa rado yi Africa ak ñoom seen société civile bi neneen Ismaïla Madior Fall li mu wax ci parrainage su CEDEAO bi mu sant Sénégal ñu dindi ko ñaawlu nañ ko de ba pare jàngal ko nu ñuy waxee nag Vox Populi moo ñu ko xamal le mandat yi ne kaay ne Macky kay ku jege opposition bi fañ koo daggate attaqué ñaawlu kàddoom yi mu wax jëmale ko ci sénégalais yi ci autoroute à péage bi critique yi ne kaay na leen Macky sax fa am lu ko doy lu mu war a lijjanti gis ngeen palem bële guerre rayante ku nekk bëgg place ak gën a fës ba tax yéene kaay bi ne coup d'état moo xam ca cabinet Macky ba l'observateur na leen ci jamono jooju ñuy rayante Macky moom mook soxna Marème Faye Sall fa ñoo demoon Màkka umra ji man ma dem ci Les Échos yéene kaay fekk fa ab xale bu jigéen sénégalaise bu nekk Amérique fa taqe ay mën a jàng foo ko natt weesu na ko xale bu jigéen ba Rahma Ndaw la tudd léegi nag américain yi fañ koo sargal samedi bi weesu ci ak xarañam léegi nag fañ koo bëgg a jël nangu ko ci loxo Sénégal def ko mu nekk américaine jëriñoo xam-xamam ba waaye xale bu jigéen bi ci boppam fa bañ nee na moom amul lu dul Sénégal ay waa juróom tamit bañ la ko jamono ji nag ñu ngi bëgg a wax ak njiitëram Macky Sall mu dalal leen waaye sottee gudde li sott démb nag ci àdduna bi yëpp ne mooy mbooleem taskatu xibaar yi ñoom la ñu jagleel ba su démb bi si du quotidien ne fii Sénégal moo xam Ndakaaru Njaay Kaolack Ndangaan journaliste fa ñoo génn wàcc ca mbedd ya dem ca seen gouverneur ya sol ay yëre yu xonq cur takk morso yu xonq doon ñaxtu ñaawlu seen nekkin ñoom journaliste yi yow seetal kuy sonn Sénégal journaliste yi la gën a sonn ba pare ñu leen di xoqatal di leen bundu xatal di leen tëkku na dañ leen di rey di leen tëkku ak a xupp loolu nag fa ñoo bëgg mu dakk te mooy yéen a kaay ne toogaanu ñaxtu lañ xamal ngir ñu may leen seen jàmm ñu def seen liggéey te ñu bañ leen di xupp Walf Fadjri yéen a kaay naka moo taxit démb journaliste Sénégal yëpp ci seet yu xonq mer ba xonq moom la ñu xamal ci mbedd yi info yéen a kaay réew mi yéen a kaay ba ca libération ne nekk ni journaliste yi kay fa ñoo bëgg mu gën a ñoŋ la ñu xam ca xaalis fayeku te ñu bàyyi di leen tëkku waaye tamit méccam taskatu xibaar mi fañ koo bëgg a raxas setal génne ñi nga xam ne bokkuñ ci di ci wax wala ñu ci bind ay tooxi doona rek ba tax libération ne taskatu xibaar yi kay mer nañ waaye la leen naqar yëpp wax nañ ko démb nay leer la mu ñu wax moom Tribune yéen kaay mooy xam na ab sondage bu tudd Kontar 2020 wane na Sen TV Zik FM Ndakaaru Njaay ñoo fa teg loxo de ñoom la ñuy gën a déglu ak a gën a seetaan tàggat yaram Sénégal amuñ stade boo xam ne FIFA nangu na ñu footballee fi tànneefu coupe du monde 2022 ba tax na Sénégal ñaari jogante bu njëkk yi xanaa mu dem Mauritanie wala Guinée abbi ci fa terrain foofu lañ koy footballee de ba tax te mooy yéen kaay ne lii nag mooy tooxi doon a gàcc dëgg ci Sénégal benn stade baax sax amuñ ko stade yéen kaay ne jongante City Paris tey la de waaye fa mel ni Paris du ci génn de ndax fañ ko mbuqi woon 2-1 dëkkam réew mi yéen kaay moom di ñu xamal benn doomu aadama bu ñàkk bakkanam ca Joxeen juróomi nit xam ci ay gaañu-gaañu ak ñaari gaañu-gaañu métti ca Ndengaleer jàppante diggante baykat ya la woon ak ay élément Babacar Ngom Sedima Le Quotidien yéen kaay na saison 2 ba moo tàmbali ci diggante Ndengaleer ak Babacar Ngom fitna ja xeex ba tàmbali waat na de lii yéen kaay na jàppante yu métti moo fa xamoon am na benn élément Sedima fañ koo gaañ moom itamit Bassirou Diomaye Faye bokk ci Pastef ne Macky rek moo mën a jeexal coow li ndax moo signé décret bi jox Babacar Ngom suufu baykat ya te baykat yi nee na seen bakkan la leen jaral Direct News moom jox kàddu njiital Locafrique xab borom kër la waaye ma ngay dund lu métti te doomam bu góor a ko ko teg yow seetal nee na man faa xam société bu mag sama doom bi ñu wax Xaadim nag
bëgg koo nangu samay loxo fa toppandoo sama signature ma ñëw na ko yow man maay sa baay maa ngi dund deeguma nga bëgg maa doon loolu mënta ne te lii lépp nag di tax nga di ko def mooy bi ma takkee ñaareel ci nga ko commencé bi ma ko yóbboo ci yoon nag nee njiital cour d'appel ñetti milliards lañ wax ne moom laa war a joxe ngir valider sama registre de commerce bi ba tax moom waa ji mu jàpp ne ñi yor wàllug yoon ci biir réewam ñoo koy toroxal ak méttital ñi bëgg luñ dundee jaral leen ñuy jaay seen bopp di ay soxna tey tribune yéene kaay nee na xale jigéen yi jaay seen bopp téeméer boo jël ñeen fukk ya ak ñaar fa ñoo jàng ba yëy këy di xam seeni diplôme li jaasa ñàkk liggéey ñàkk xëy yaakaar gu tas moo tax ñuy jaay seen bopp